mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal ay at juróom-ñeenti at ñuy xeex joxuñu nit xaalis. dalal di leen ak jàmm mes chers internautes yi ñi safoo di seetaan les talibé Sonko TV groupe de presse bu RTS nag ñoom tey daal amuñu dara nag loo xam si ne nag dina leen neex RTS nekk fa li nga xam si moo di ca Kolda moom nag ndigi di tey di ci guddi daal lan xam ne ay Samba Boy daal ñoo leen attaqué ak ay cocktail molotov ba daal jot nañ fa yàqate dara sax li fa li nga xam moo di ca Kolda nag seen RTS ba fa nekk daal dañ ko attaqué tey ak ay cocktail molotov ay Samba Boy loolu nag isa bi kenn xamu ko nag ñan la mais daal enquête baa ngi woy ñu leen ni wax ne daal cocktail molotov yi daal isa bi daal ñu ngi commencé rek di jaxase dëkk bi ginnaaw nag ab bisu bu nu yaraax bu nu attaqué woon tey nag RTS rek la nu attaqué fële moo di ca Kolda ak ay cocktail molotov ban tàmbali woon tàkk sax am na ay dégâts matériels yoo xamante ne nag yàq nañ ko fi lu ci mel ne ay ordinateur yooyu nañ quoi woy leen di abonné di like. mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal ay at juróom-ñeenti at ñuy xeex joxuñu nit xaalis